xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Doudou Wade te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Soppi ginnaaw ba mu demee woon ci émission bi nga xam ne moom la kii di Pape Ngagne Ndiaye di animé ca TFM dafa fësaloon ay kàddu daal di wax que ne Sénégal yi dañoo daal di juum ba ñuy daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci bopp réew mi te ne luy firndeel kàddoom yooyu moom mooy que ne ginnaaw ba ko askan bi di daan dénk bopp réew mi dañ ko waxoon que ne avion lañ lay daal di dénk mu ne leen waaw waaye nag ne ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi ne kookee dafa taxaw daal di leen di xamal que ne moom dawalkati Jakarta la. nee nag li ni mel lu muy daal di tekki moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak régime bu bees bi mënuñ attanuñ luñ leen daal di dénk te ne loolee day daal di jur akub anarchie te ne bu anarchie amee ci akub réew waa réew ma mën nañoo daal di amal lu réewu France amaloon te moom mooy daal di amal akub coup d'état ngir daal di fay jëlee anarchie boobee. ginnaaw nag ba kookee di Doudou Wade ooyee sénégalais yi ngir ñu daal di amal akub coup d'état ci jëmm kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ni mel dafa sababoon am ay site internet yu dul jeex yu fësaloon que ne kii di Doudou Wade ak Pape Ngagne Ndiaye dañ leen a convoqué. ginnaaw loolee nag waa parti bii di Soppi bi nga xam ne Doudou Wade moom moo koy daal di jiite daal dinañu fësal aku communiqué daal di andi ay démenti jëmale ko si li ni mel. si li ni mel ci communiqué bi nga xam ne moom la waa parti bii di Soppi daal di fësal daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne seen leaderu parti bii di Doudou Wade ba suba ba gannaaw suba kenn jébbalu ko convocation jëmale ko ci kàddu yooyu mu yëkkati woon ginnaaw ba mu daan jàkkaarloo kii di Pape Ngagne Ndiaye. ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Doudou Wade akub am d'état la te képp ku ko jébbal akub convocation day dem daal di tontu ci convocation boobee comme nu mu ko yàggoon a amal ci réewu Sénégal. ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal ci nguuru jaay doone lañ daal di nekk te ñoom ne luy firndeel kàddu yooyu moom mooy que ne kii di Doudou Wade daa wax xalaatam ci ëtt politique bi ñu bugg koo daal di téye daal di koy tëj ci kaso bi. waaye tamit waa parti bi di Soppi daal di wéyal ne ñoo ngi daal di condamné luñ daal di convoqué kii di Pape Ngagne Ndiaye te ñoom ne nañ ko daal di bàyyi tout tranquillement ndax ne kookee di Pape Ngagne Ndiaye deful waxul donc ñoom ne kenn waru ko daal di convoqué jëmale ko si lu muy invité ay personnalité politique di leen di laaj ñu koy tontu jëmale ko ci ëtt politique bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.